fil boobu nag mooy moment boobu ñu ngi en communion ak yàlla subhanahu wa taala te gis nga fil boobu noonu yonent bi moo ci jàpp yàlla jàpp ci te Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani Chérif dafa ne fil boobu en réalité mooy waxtasimu bi xablillahi jami'an wala tafarraqu da nga fil boobu noonu nga xam ne kooku mu ngi julli lumière bi du jóge ci moom di projeté wu ci xajaral aswad gis na nit bu gàttee xel wala ñàkk teggit ba jaar ci kanamu kooku mooy yàqu na ndax lu tax mooy kooku dañuy wàññi ci atam 1 an mu romb ñu wàññi benn at ñu rombaat ñu wàññi benn at bu rombee 10 fois ñu ne kooku ci benn moment wàññi neen 10 ans ci dundam loolu mooy sanction bi moo tax ñu santaane ni kuy julli na teg saatir ci kanamam pour éviter loolu noonu moo tax ñu ne booy julli pour éviter nit ñi di jaar sa kanam utal lu ñuy wax saatir